tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes comme ñu leen ko waxal saa su nekk bu fekkee gën nga ci chaîne bi bul fàtte abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire ñëw si vidéo bu am solo révélation ànd si ak Médoune Patriote mu daal di koy def leen ñaan ngeen teelu ko début à la fin coow li bari na lool jamono bii si ñi nga xam ne nag dañuy dawal moto ginnaaw loi bi nga xam ne nag bëgg nañ koo teg ñu ne nag ñoom ñu si bari duñ ci ànd ba tax nag ñuy def li nga xam ne nag moo di manifestation bi leen si ñëw ak ay leeral yu am solo waaye ay révélation yoo xam ne amoon nañ ko si vidéo bi mu nekk mbir yoo xam ne am na solo lool sax ndax dakataamaan yi dañuy manifester te li ko waral nag bokk na si daal ay kayit yoo xam ne daal régulation bi nga xam ne bëgg nañ ñu am ko ñoom nag ñu daal di lànk mu nekk mbir yoo xam ne doy na waar lool ndax nag lu ni mel mën nañ ne am réew ñaari roue ba ñeenti roue buy daw normalement dafa war a am ay kayit gouvernement bu bees mi nag bokk na si liñ bëgg mooy moto buy daw am ay kayit yu leer nañ jéye ju mën a am ñu mën a identité ki nga xam ne nag moo def lu ni mel ñu bala ñoo gën a guddal ñu teewlu vidéo bi ak révélation yu am solo yi nga xam ne Médoune daal ñu ko def nekk ay jàngat yu am solo di leen jaajëfal bu baax a baax bu leen fàtte abonné ba cloche de notification bi jaa ngeen def ñu teewlu vidéo bi. mbokk yi defe naa lu ay di jàmbat fan yii defe naa ne ay vidéo yoo xam ne démb ak tey ñi nga xam ne ñoo yor Jakarta yi dañ ne dafa am benn loi bu ñëw ñu ne daal ñoom duñu ko nangu duñu ko appliquer li gën a bari ci liñ wax nag dañ ne dafa diis ci ñoom mu nekk loo xam ne lu jar a jàngat la ndax démb sama grand defe naa Abdou Sakho maa ngi koy ziare yónnee na ma yenn vidéo doonte laaj naa koy laaj tontoogu ma ndax li ma dégg ci vidéo yi mooy ñoom dañu ne am nañ lu leen naqari gis naa ci sax ay vidéo yoo xam ay saaga am na ci ndax lan dañu ne jubal jubbanti bi daal daañ jubal ñëpp waaye ñoom duñ leen jubal loolu lañ wax ndax defe naa ne am na ci benn vidéo moo dégg koo xam ne daf ne carrément casque yi ñu leen takkaloo duñ ko takk gilet yi ñu leen dañu koy sol duñ ko sol nga xam ne ñoom dañoo dévier état bi ne carrément jubal jubbanti naal dana jëm feneen waaye ñoom jëmul ci ñoom loolu nag muy loo xam ne état bi moo am responsabilité ci dëggal bopp mbokk yi ba ñu def li ñuy wax mushawara te mu jiitu mooy wa shawirhum fil amri def mushawara dëgg la Macky Sall moo fi nekkoon yore réew mi ci ku nekk defal lu la neex ku ne fay ku la ko góor ku ne yaay seet li xale yi naan yaay bañ Macky Sall moo fi ne ko yore mi ci noonu yaay bañ te loolu defe naa ne lu mu yàgg def la ndax dégg naa bis benn waaye di nettali di wax ne bi yàlla dogalee Nafi Ngom Keïta di laaj déclaration du patrimoine di ko laaj jamono jooju bi ñu demee ba war ko laaj ku ñuy wax Badio Camara mii tey bi ñu ko laajee dafa dem ñu ne wax ko Macky Sall Nafi Ngom Keïta ñëw fa mu ne ko bari na ñu la fiy jàmbat mu ne ko jàmbatug lan mu ne ko la CMA diw daal di ko wax Badio Camara mu ne ko jàmbatug lan mu ne ko waaw daal maanaam déclaration patrimoine bi daal lañ ne daal da nga leen cee taxaw lool mu ne ko président mu ne ko loolu du man maa leen taxaw loi bi moo leen taxaw loi bi moo ne nañ ko def man maa ko santaane nee nañ ko ne Macky Sall dafa ne dënn xool ko yàgg mu ne ko réew mi mënoo ko defar mënu moo ko defar damay wax ne booba nag ci la départ tàmbali def lu ko neex ba mu tàmbalee def lu ko neex nag kenn koy def lu ko neex foo mën a nekk nag moo tax jubal jubante dana metti lool ci ñi ko bëgg a incarner parce que ñin ko bëgg a teg seen kaw ñooy njëkk a lànk ne duñ ko nangu muy lu garaaw damay xalaat fan yee passé ba yàgg ma ne waaw te maa ngi ciy laaj xam naa danaa ko laaj yeneen borom xam-xam dama dem ba yàgg may xalaat ba yàgg ci alxuraan ma ne waaw est-ce que maam Adama alayhi salaatu wa salaam est-ce que nekkutu nit ku ñuul en tout cas bëgg naa gars yi def ma ci gëstu
parce que bi ma defee tajawul am defi tadabbur def tajawul mooy di wër ci aalam bi muy wër ci aalam bi nga xam ne dëkk yu bari dem daaf waaye defi nekk ci àll bi yàgg fi loolu waaye defi tadabbur muy settantal maanaam tajawul mooy wër naa fu bëree bëri waaye defi tadabbur def settantal li ma gis mooy dafa mel ni nit ku ñuul ordre moom nangu ko xalaatu ordre te loolu damay wax ne maam Adama loolu ko gënoon àjjana nekk respecté ay ordre àjjanaa ngi ni lekkal lépp waaye garab gi bu ko jege mu lànk bàyyi lañ ko lekkloo dem lekk lañ ko lekkloo ñu génnee ko àjjana ñu génnee ko ngir sabab boobu gis nga ordre tubaab yi ñu gëm ordre fii boo déggee ñu naan loi bi la loi di duñu ci teg baat la loi di duñu défier mu ko état loi mais Sénégal non parce que lan moo xew li xew mooy nañu wut ay matricule pour protéger la yow mi yor sa moto ndax lan buñ ko sàccatee daañ xam ne moto bi sa moto muy benn waaye protéger it ki nga xam ne dañ daan këf alalam ndax caméra yi man di gis parce que nag wax dëgg yàlla yor moto di daw mais kenn jéeju na ñu ko ciy def léeg-léeg sax am na ci ñoo xam ne du ñu liggéey Jakarta mais moto la ñuy def ak caay-caay buñ la jëlee yow nga joxe sa identité ñu xam la am matricule mais loolu dana la dimbale ba yow boo liggéey même bu di defee jéyee nga xam ne moto la ko yor daañu wax ne du Jakarta maa ni parce que xam nañ ko def lii kan moo ko war a bañ kan moo ko war a bañ dama leen di laaj kan moo ko war a bañ su ko defee kon mbokk yi ma ne daam ñu ngi lay siyaare parce que yaa dugal lii ma ne daam ñu ngi lay siyaare macha allah daam Fall ñu ngi lay siyaare baax ala kulli xaal di wax ne lu mel nii kan moo ko war a bañ kan fi aalam bi toll lii ew ci ay jéeya ci nga dem léeg-léeg nga taxaw nit yàqal la sa alal fil la moto léeg-léeg ñoom si seen bopp ñuy jaar ci seen di leen rey ci rey yu garaaw moto yi ndax boo demoon ci hôpital yi wala ngay def nga dem ci nga dem def gëstu da nga gis ñu paree bari bu at mi dee woon ñu wax la ñi ciy gaañu ci ay nit am na ci ñoo xam dañ leen di tooñ mais buñ la tooñee ba noppi yuru ay kayit na fan nga koy lijjante kon keneen la wutali kayit te léeg-léeg buñ ne la protéger wul solal casque mais loolu du pour ki la ko sant yow la pour yow la parce que dafa am cër yoo xam ne dafa précoce lu mel ne bopp test dafa garaaw am na ci yenn cër fii moo tax si dëgg-dëgg waxuma la sax sa bopp waaye xalaatu fi dawal yenn moto yi te solo yenn pantalon yi nga xam ne boo ko amee même oom bi day protéger wu oom bi sa conce yi day am da ngay protéger fii laa wax ci Europe gi loolu pour kan la pour yow la amul dama ne yenn motaar yi amu fi kenn ku ko fa ñemee sol waxuma kas ko waxuma ko waaye dama ne la doo ko sol mukk loolu boo dafa am pantalon yoo xam ne wóom yi day am lu la protéger même sa conce yi day am lu la protéger cër yi nga xam ne yëpp dafa xaw a précoce day am lu la protéger mais loolu pour yow la waaye du pour ki la ko sant nga ne nag dee yow doo ko def dama ne bu état bi dellu ginnaaw léegi nag li nga xam ne moom laa dégg te sëriñ wax ko ba kii de ma rafetlu ko mooy musaawara waroon na am beneen beet fay gi mën nañ ko yombal beneen beet mu waxaat lu am solo puy nañu décentraliser mbir mi loolu wax la dëgg parce que wax dëgg yàlla man at yii passé service di mel da ngay dem xam ne la fa nekk du dëgg du yomb nañ waxante dëgg ba ci oto yi loolu amatul fenn ci aalam bi oto mënut a ñàkk def révision la mais nañ ko partage nañ ko tasaare ci dëkk bi loolu mooy dëgg nañ ko tasaare ci dëkk bi mais jël benn bi jël ko mu nekk loo xam ne lu xat ba nga xam ne boo ñëwee sa xëy ñëpp da nga koy yàq te du pare boo demee corruption am fa te dara wala lu ko lu ñàkk yombal loolu laa ne état bi war na koo baax waru ko nangu benn njaay mi bu fekkee dañ ne dafa cher mais nañu ko négocier nañu leen parce que fii jamono toll waay bindu yomb na téléphone bi sax bu jafee normalement war na am site yoo xam ne dañ ko génn comme neex est-ce que dugal say document ñu jox la résultat wane ne jot nga su ko defee loolu bu dee fay beeg bu dee fi cher ñu defal leen ko ci nu mu gën a yombe waaye identifier nit ñi dama ne loolu waruñu cee dellu benn yoon gannaaw laa wax waxuma identifier oto yi sax ak wala bicyclette yi wala sax nu mu tudd moto yi waaye dama ne même nit ñi dañuy war a identifier loolu mooy dëgg réew boo ko bëgg am sécurité fokk nga di identifier nit ñi identifier seeni waruwaay ku yàq daañ xam kana bis bu jéyee amee daañ xam jéy ci sens ki ko def kana loolu mooy li nga xam ne moom laa ci bëggoon a wax di wax ne état bu ñu dellu gannaaw ruux sax nañ ko def muy ak yombal waaye li ñu dogu ne dañ koy def bu ñu ca dellu gannaaw da ko yàlla wax rasulaay mooy fa iza azamta fa tawakkal ala allah dëgg la wa shaawirhum fil amr moo jiitu defal yow ñoom mushawara waaye boo ko xasee ba def nag fa tawakkal ala allah defal li ngay def bul dellu di wax ne ku mel nii wax dëgg yàlla ku mel nii ku ko am di ko doy dal dof nga ku mel nii ku ko am di ko doy dal dof nga waaye laan la dof nga dofit wax dëgg yàlla moo waral
nga dellu ginnaaw moo waral fi alam bi toll tey bu ma déggee yi ñuy jàmbat xam nga ñu mu nee bañ ne ay matricule pour moto mu wóor la ne moto bi xaw ma fu ñu ko deful matricule waaye fa mu jógee mu def na ko amoon na ko loolu mu tekki te fa mu jógee lañ ko defaree ah fa mu jógee lañ ko defaree yow nga ne da nga yor oto bi wala te mais c'est grave moto bi da nga ko yor te daa matricule du ko am pourtant ña ko defar moom ko di ko defar ko dañ ko defar dafa amoon ànd ak matricule bi muy jógee Italie am na ko fan yee rek laa dem fan yee yàggul ci décembre bi rek sama benn jigéen bu ma doon wut assurance am xaw a cher mu naan ma dem di ko boole sama yenn gaa mu jël ko sax dagg mu ne ma lañ may fay ko daal cher ma ne ko baax na comme police bi jeex na ma dem fa bi ma taxawee di wax ak waa ji ne suusi benn borom moto ñëw mu ne ko dama bëgg ne passage benn moto mu ne ko ñaata lay fay mu ne ko 150 euros 150 euros carrément sama kanam parce que mooy tax ñu xam moto bi boo liggéey boo yàqalee kenn ñu xam ko buñ la yàqalee ñu xam ko bu jéeyee amee ñu mën ko xam mais ñaata sàcc ñooy sàcc léegi ay moto lañu yor di këf sàcc jàmbur yi ñaata banditisme boo xam ne am na ci réew mi léegi ay moto la ko gars yi di defee mais bu fi àdduna bi tollee te waxoon naa leneen Omar ibn Abdul Aziz daf ne woon tuhdasu li naasi aqdiyat bi qadri fujurihim parce que notifier nit ñu rek lañ ko mën a defee identifier leen waruwaay dañ koy identifier xanaa léegi boo demee ca Saalum ak Njaambur sax gis nga léegi ay fas sax nit ñu koy am di ko matriculer di ko marqué pour lan bu ñu ko sàccee di ko matriculer kon dafa am loo xam ne waxi dof la ala kulli xaal adduna fii la toll li soom koy def ku ko jéem a soofantal adduna baa ngi koy coow përki démb li nga xam ne moo xew ci France mais ku ne sañ nga moom sa dëkk doxal sa dëkk comme na ko saaxibul jalaala waxe woon waaye dafa am yu bandi ki vëyu waxe duñ ñit dara te it man gis naa ci leneen am na ci ñoo xam ne li tax ñu naqaru ko maa sama grand yooyu boo yeexee dafa am mbokk yoo xam ne ay sàcc lañ bu ñu amee koo xam ne mbokk maa sàcc la mais léegi du bëgg ñu xam leen parce que bu fekkee dañ laa identifier mais boo léegi bu ñu identifier moto bi bu fekkee da nga amoon xarit bu ci daan sàcc wala liggéey bu bon la daan ne wala daf daan libéré ci jaarul yoon mais buñ koy identifier boo léegi dañ koy jàpp am na ci saay soo xam ne loolu rek a tax ñu dugg ci loolu rek a tax jubuñu moo tax jubal duñ ko mës a dégg duñ ko mës a bëgg parce que xam nañ ne bu jubal ñëwee du leen di jubanti yàlla parce que jubuñu waaye ku jub lii doo ko bañ ndax xam nga ne yow lii yow la fi nekkal yéen di seere mbokk